ñu moom mu nekk innocent wala ngeen jël timu nangam yéen loolu mu leen vie boobu mu leen ko concentré ngeen jéem a def leneen loo xam ne nii maanaam ci seen vie wala ngeen xool lu ngeen nekkee seen timu yaay wala seen timu papa maanaam yii yëpp ay détails la ñu wax dëgg parce que ay timu askol tamit benn man maa yow ñoo bokk fi ñu dëkk te xam nga ma bu baax ma la waxee man la mii di nga ma ne kii du yow xam nga ma bu baax xamante nañ. ok yow la kan ci live laa nekk. déedéet garaawul ci live laa nekk. xamante nañ après di ma ko wax. waaye tim après naa ko ci suuf loolu garaawul. baax na ñu leen jéem a jubóole rek. waaw ñun nag waa Timb ñu ngi jéggalu dégg nga ñoo leen tooñ. ñu ngi jéggalu. kontaan na leen jéem a jubóole. ñàkk fayda bokk ci ay tim bu saaga ndey jotee nga saaga ndey ñu saaga sa yaay saaga sa papa ba nga teeru jàmmoor yi di xaste ñu lay xas di saaga sa ndey di wëlbati nga mel ni ko amul yaay ka ngay xeexal toog nag nekk ci jàmm di reet waa tim ngeen mel na ay kuti ak ay xaj loolu ñàkk fayda mënu ko wees tim yi amul benn njariñ bu ngeen bëggee dégg dëgg njariñ la amul ñàkk fayda rek ngeen def ak ñàkk jom amul benn solo waaw acca faa bi doo ngay déglu àdduna amul solo moom l'essentiel nañ leen jéem a jubóole rek loolu doo nga fi des acca salaamaaleykum sama sëriñ maa ngi ci live bi de baax na nijaayu kii moom nijaayu Mame Bousso ak Fatou mooy sëriñ Suli bu Fall moom nag dafa bëgg woote day seetaan live bi ba kontaan di woote rek man nijaay ji jaaxal na ak a bëgg bu woote ndeysaan acca faa bi nga ne loo doon sànni man kay l'essentiel nañ leen jéem a jubóole ndax àdduna amul solo mu la dong fi sës wax ji yëpp jàng ko nañ leen jéem a jubóole rek dëgg la jërëjëf bu ngeen bëggee dégg dëgg daal ba bëgg a dégg dëgg xam ngeen mooy lan timu maam Ndiaye sama wak timu Mame Bousso timu lileeg timu kanaan ak keneen ak amul benn njariñ parce que man jàppee naa loolu lu ñàkk fayda parce que yëfu ñàkk fu la en fait yow bu nit ki amee problème nga taal suba ba ngoon di live di saaga ka mu joteen ñuy saaga sa ndey loolu ñàkk fayda mënu koo weesu nan waxante dëgg sénégalais yi amul njariñ yow bu nit ki xulloowee nga dem ci commentaire yi jàmmoor yi di saaga ñii ñu yóbbu leen police ñii ñu yóbbu leen police ñii ñuy saaga seen ndey di taf seen yaay ñii ñuy loqati seen papa ci bàmmeel yi di ko teg ñàkk fayda mënu koo weesu ak manque respect ci sa bopp nan waxante dëgg loolu du yëfu nit yëfu dof dëgg gi noonu billahi ñàkk classe ci sa bopp mooy loolu amuleen fulla amuleen fayda nit da ngay am fulla am fayda yow imaginel tey jii nga ne yow timu Mame Ndiaye nga bokk wala timu Bousso Mame Ndiaye mi ngi tooñ Souhaibou génn na tontu léegi kaña yi ñooy génn di def Souhaibou naan ko da ngaa war a régler vaar yaa ngi fii maama fi nekk ñuy porter sa ndey plainte di la yóbbu ca brigade ba wala ay mbokk Souhaibou ay emprunté moom it génn di afficher sa yaay yàlla bu xam say paanaa luqati ko teg ko ceetane bi di tos sa cottu ndey ku lay jàppale ka ngay xeexal da xam nga lu muy def toog naan café naan gaam yaa ngi nii 10 000 baa ngi nii bu 15 000 baa ngi nii yow yaa ngi dund tolof ñàkk fayda mënu koo weesu tim yi amul benn njariñ am leen classe ci seen bopp bàyyi tim yi bàyyi leen tim yi ngeen am fulla jigéen da ngay am fulla nga am fayda ci sa bopp ñàkk ngeen fayda trop timu diw laa bëgg te am na ñoo xam ne nii da bëgg a siiw sax leen ci dugal xamuñu luy tim dañoo gis ne Bousso siiw na Mame Ndiaye siiw na buñ ko jàppalee dana ma ràññee ci tim bi maanaam bu dee wax dina ma sant wala dina ma gërëm mu ne tim Mame Ndiaye laa bokk wala mu ne tim Bousso laa bokk ñàkk fayda mënu ko weesu yéen a ñàkk fulla jigéen di ko yàlla suturaalee may leen classe tudd leen ci alxuraan ñaari baat yi ci alxuraan muy yaasin ak mariyaama ngeen nekk góor nekku fa waaw suuratu jigéen ñi moom yéen rek ko am góor sax amul suura foofu ci alxuraan yàlla siggil leen ki njëkk a rey ci lislaam di jigéen ngeen wàccee seen valeur ñàkk dignité ñàkk valeur naan timu diw laa bokk ñuy saaga sa ndey bu jotee kenn nga dem commentaire saaga ndeyam ñu saaga waat sa ndey nga jël kooku taf mu jëli sa yaay taf doxaan sa ndey say mbokk di ko seetaan nga yablu sa yaay yablu sa papa yablu ñi nga bokkal yaay yablu sa famille naan ci ay tim nga bokk yu ñàkk fayda yooyu am leen classe am leen fulla ci seen bokk
non yéen a ñàkk fayda nag barki alxuraan karim yéen a ñàkk fayda. Hello, Adamo. Jaal maa lay déglu ça va. Ça va bien. ça va yaay cool. naka dëkk bi naay. Ça va bien. ça va yaa ngi toog bu baax. Ça va alhamdulilah. ñu ngi lay remercier ndax lii nga def nii yombul. merci réseau yi depuis boobu léegi ñuy wax ñëpp pour yàq moo leen tax a jóg. waaw maa lay déglu soxna si. ma ni yow li ngay def nii réseau yi depuis boobu ba léegi man maa ngi seetaan bi coow bi amee ba léegi amul kenn koo xamante ne am sens la dañuy nekk di yàq di faral yow nag da nga ñëw wax li nga xamante ne mooy dëgg. ñoo ngi si remercier bu baax ndax lii mooy yëpp yi. jërëjëf. kontaan naa mais yow ndax gis nga ne maanaam timi yi gars yi di defar lu am njariñ la. non amul njëriñ njablu sa bopp la franchement. parce que def ay tim moom toog naan timu diw nga bokk ak timu diw nga bokk ñuy saaga sa ndey foog naa dara jëru ko. non dara jëru ko te aussi nit bu dul dara muy jigéen da nga war a sàmm sa der pour en cas ëllëg. ñoom li nga leen wax bu fekkee nit lan war nañ si bàyyi xel bu baax ndax ëllëg dañuy am jëkkër aussi dañuy sëy te seeni doom réseau loo ci def lu ne bu ëllëgee say doom mun na ko seetaan. dëgg la de. ñun nag bëgg a siiw moom day tax lenn lu ne dañ siy dugg di kii ni loolu de am na voilà. loolu de am na. jërëjëf yàlla na yàlla fay. merci beaucoup. maa ngi lay déglu. Adamo. voilà yaa ngi ci jàmm. Fatou Sa ñëwul. Fatou Sa. oui ça va. ça va yaa ngi ci jàmm. maa ngi sant yàlla. naka dëkk bi ñu ngi lay déglu. déggu ma. yow laay déglu laa wax. yow Fatou Sa kattal sa ndey fële bu dee da ngaa tax maa ne ñëwal. yow laay déglu nga naan déggu ma. maa ne yow it kattal sa ndey fële da ngay resu bi day can yéen di ngeen a wéradi. yow laay déglu mu naan déggu ma nooy déggee wéradi bay bëgg a dee dugg ci laay ba jàmboor man na mbëtt mu ni kat boo mënta wax kay da ngay toj sa cott ndey nga toog ci suuf di tàppate loo fi def. si Adamo laa dugg xëy. ku la dugal yaa dugal sa bopp de ñafal sa ndey ci suuf nga naan ci Adamo laa dugg demande ñu jël la nga naan ci Adamo laa dugg damay wal sa garasu ndey def ko ngooñum xar de doomu xaj yow yaa toj sa cott ndey waay demande ma jël la nga naan ci Adamo laa dugg looy demandé doo toj sa cott ndey toog ci suuf di ko